xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw Sa Thiès mi nga xam ne moom ñàkk na ñaari millions yu tegal téeméeri junni moom Modou Lo dagguñu ko dara amul kon benn mesure disciplinaire boo xam teg nañ ko ci kawam ci comportement yi am ci làmb ji ñu jàppale kon conforme na ak règle yi daan nay jot kon intégralité de son cachet à l'issue de combat. En revanche ki nga xam ne moo di Sa Thiès du roi des arènes bi moom mi day échappé wu sanction yi nga xam ni ay sanctions disciplinaires lañ yu fédération sénégalaise de la lutte bi di FSL moom mi daan nañ koy dagg kon ab amende bu toll ci ñaari millions yu tegal téeméeri junni francs CFA pour non respect des règles encadrant la préparation mystique au sein de l'arène rapporté Lutte TV. Sanction boobee nag daal daan nay am kon ginnaaw ay manquements yu ñu observé ci combat boobee réglementation interdit certaines pratiques dans l'enceinte officielle. Malgré cela le lutteur conserve son titre de roi des arènes maanaam kon loolu nag daal du ko tax a ñàkk nag mu titre roi des arènes bi mu am waaye teewul nag dañ koy dagg ci ay kopparam loo xam ne toll na ci ñaari millions yu tegal téeméeri junni.